asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci tiktok bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaax di leen balaax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen a indil gàllaaj gu am solo goo xam ne képp ku ko mën a am nga am ko soo ko mënee bindal sa bopp nga bindal ko sa bopp boo ko mënul nag nga wut ko la ko bindal waaye nag nga wut ko la ko bindal moo gën ndax ñu bari dañoo yaakaar ne bindal sa bopp dara du ci war ba tax na déedéet bokk na ci liy nangu ñaan li ñuy tuddee albayaad te mooy weexal te ñaari nit ki bu bindalee boppam day mel ne weexalul kenn soo demee ba bindal sa bopp nag weexal gi nga génn dara sarax loolu mën naa wecci weexal ndax weexal dañuy wax ne ñaan bu doon fetal weexal mooy bal yi wala boog nga ne ñaan so doon oto weexal mooy moteur bi moo tax nga wut ko la ko bindal nga yëkkate dara teg ko ci loxoom moo xam lum la laaj la moo xam lum la laajut loolu mooy weexal bu ko defee ñu xamee ko noonu secret bi nag mooy suuratu yaasin xam nga yaasin li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lépp loo gis rek am na xol te xolub alquran mooy yaasin moo tax yaasin mu nekk saar bu doy waar saar bu bari njariñ saar bu bari baatin wii nag benn danga koy bind takk beneen bi nga bind sangoo ko fukki fan ak juróom nii nga koy binde boo bindee yaasin maanaam aaya bu nekk ko dugal ci benn wa in yakaadu ba mu jeex mu noppee nga teg ca yaakaar fii fukki yoon ak benn in yakaadu benn yoon lay doon yaakaar fii fukki yoon ak benn bu defee noonu nga koy toppee ba saar wi jeex nga wut 83 puso nag léegi daa mel ne mooy gën a jàppale ndax bu njëkk mag ñi déggi sump lañ daan wut ku mën a am déggi sump nag moo gën ndax déggi sump moom ci boppam gàllaaj la bu njëkkaan mag ñi lu jëm ci wàllu kaaraange wala lu jëm ci wàllu cat bu waree ànd ak ñaw ka benn déggi sump lañ koy wutal wala déggi saaw ñanaaw loolu tudd saaw kon ku mën a am déggi sump baax na moo gën bu ko mënul nga wut puso 83 puso boo koy xool moo jàpp alaana léegi su ko defee nag nga takk puso yi tàbbal ko ci saafara si nga defar muy loolu ma la wax léegi nga bind ko mooy saafara si tàbbal ci puso yi wala dégg yi sangoo ko fukki fan ak juróom bu ko defee nga bindaat beneen nag boo xam ne ak ndomba lay doon soo ko defee nga dugal dégg yi ci biir takk ko ndomba yi day gàllaaj gu am solo la moo xam noon bu lay jabar la moo xam noon bu lay fexeel la moo xam noon bu lay catu la ci zahir nag wala ci baatin moom fu mu ko defee rek yëg dara ci boppam kon lii baaxe nañ leen ko ci barke ba alquran ngeen bindilu ko boole ko ci seen gàllaaj yi ndax lu mat a def la ndax jamono bi jaxasoo boo xam ne ñaari ki lay lor doo ko yëg ki lay fexee lit sa xel du ci dem mbete ay pexem sotti kon fàggu sa bopp ak fàggu sa alal ak fàggu sa njaboot lu war la rawatina jamono ji kon loolu leen indiloon ci barkeelu ko ci bis bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu